ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فم وعين وحين وشياطين والظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جعيل الحال بين الكاف والنون. إخوة الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu tedd bu sell min indillahi azza wa jalla subhanahu. moo di baat bi ñuy wax moo di baatu salaamu aleykum. ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di leen ziyaare, jiital si nuyoo beeg ziyaar yi kilifa diine ji yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji, xalifa général yëpp kenn ku nekk ñoo ngi lay jox wàccuwaay bi nga am si sa borom di la ziyaar, di baal xaq ñëpp, di baal ñëpp xaq, di leen baal neen yàlla subhanahu wa taala tabaski bii ni génn yàlla nañ ko fekkaat ay déwén te bii di ñëw bu naree naqadi yàlla na mel ni ren, yàlla nañ ko fekkee te tal ko ànd ak jaamu yàlla gu yàlla gërëm di jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndokkeel na ñëpp, ziyaar ñëpp, baalu xaq ñëpp xaq, waaye di nuyoo ak ziyaar suñu télé bopp muy Jolof Média TV, jiital ca bopp ba suñu caméraman suñu oustaz Cheikh Baba Lo bu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane si Al Maktoum, di ko ziyaar di ko jox wàccuwaay bi am ci boromam, ko ñaanal yàlla dëgëral ko, moo xam ni mu bëgg ci télé bi yàlla na ko yàlla defal bu suur njortam ba mu koy dégg comme ni ñuy déggee France 24 ak yëpp incha allah. waaye jiital naataangaam yi mu ko bokk ak ñoom ñëpp, kenn ku nekk Hadj Mor Lo Tidiane ak ñoom Baye Abdou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, ca directeur ba ci kenn mujj ñëpp ñu ngi lay ziar di leen jox seen wàccuwaay, ñaanal leen yàlla yoo xam naa leen bëgg yàlla na leen ko yàlla mottali bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni tey nag dañuy ñëwaat ci ñu waxtaanu diine. tey nag ñuy jël ci point bi ñuy wax buntu bi ñuy wax as-sadaqatu, te mooy sarxa boo ko déggee ñu wax ko ci sharia, daf te lu sharia da def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ci sharia wax ne importance bi mu def si doomu aadama moom sarax. ndem sarax bi defee nga ko ni ko sharia waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen dana am lum la jural sa diggante sa borom, waaye dina am lum la jërante sa dundinu àdduna, waaye dina am lim la jariñ ëllëg ci biir bàmmeel, waaye dina am lim la jariñ ëllëg bis yawmal qiyaamati, waaye dina am lim la jariñ ëllëg bi yàlla réglé jaami, waaye tamit dina am lim lay jariñ ëllëg bi nga xam ne yawma la zilla illa zillihi, dina am lim la fay jariñ, waaye dina la jariñ tamit ëllëg bi yàlla dugal jaami ci biir aljanna wala fa ñuy tuddee safara. kon sarax ni ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee moom lañ fas yéene ñëw laayante ci biir, weccante ci xalaat, di ci soññ suñu bopp, di leen soññ pour wax leen ne sarax def di lu baax te sharia nangu ko, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci xadis wax ne inna xayra sadaqati an tunfixa saxiixun saxiix. Yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na booy saraxe na nga xool li teey lu sell lu baax li nga xam ne bëgg nga ko sa biir xol bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga génne loola jox ko jaamu yàlla yi, te mu ànd ak di wajhillahi alxaalis, mu bañ a nekk loo xam ne dafa am intérêt boo ci lal ci ginnaawam ngir yaakaar ne bu dul loolu rek du dox. waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko noonu, sharia de ko. loolu nag mën naa muy beneen demeen, waaye ni ko sharia jàngalee lan la fas yéene wax, ak importance bi nga xam ne ki saraxe noonu lay mel ci boromam subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñu ne bokk na ci li ci gën a gàtt, nee na kii sarxe lii dana nekk ci moom, dana nekk koo xam ne wujudul birr dana ko waral mu am ak mbaax goo xam ne day nekk ci moom,
waaye dana nekk koo xam ne fii bi saqaa'i wa tayyibu nafs dana nekk ku tabe, waaye dina nekk koo xam ne dafay bakkan bu teey lay yor bu sell, comme ni ko alquran wax yaa ayyuha an-nafsul mutmainna. te jullit bu ne lu rey ñaan ci boromam pour am bakkan bu sell bu teey ba mën a tënkoo ci awamirullahi bañ cee wàcc. nee na sarxayit yonent sallallahu alayhi wasallam ci mu wax nee na daf day nekk ku koy def yustur fi muslim maanil xayr wal bir, dafay waneel na jullit bi ci yiw lay dox ak lu baax ak lan ak rafetal. te yii bu ko jullit comportement yi rek am nga moom ci yaakaar, ndax ki baax kiy def yiw yàlla yiw la bëgg ci jullit bi, kuy baax yàlla lu la bëgg ci baax, ndax wax na ci alquran wa qulu linnaasi husnan. wal ihsaan rafetal it lu la gën a bëgg ci jullit. nee na sarax dana waral loolu ci nit, mooy yiw ak baax ak rafetal. moo tax mu ne kii saraxe yii dana nekk ci moom, dana mujj nekk jawadan kariman, ku tedd ku teey ku sell. moo tax yonente sallallahu alayhi wasallam nee na nañ ñi bëril di saraxe. alquran boo demee wax na ci saraxe lan importance lay am ci jullit. subhanahu wa taala wax ne na yaa ayyuha masalu allazina bokk masalu allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamathali habbati anbatat sanabila fi kulli sunbalatin mi'ata habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu wasi'un alim. subhanahu wa taala nee na kii sarxe te yàlla rekk tax, yàlla ngi leen di jox misaal na ñooñu de seen exemple ci biir population wala seen exemple ci sama mbindaafoon ni ñooñu di sarxe mooy ñi nga xam ne dañuy génne seen alal di ko joxe ci lan. mel nañ ku jëloon benn pepp dugub saxal ko, bi mu baax ba ndox mi tawee ba wàcc bàq bi tooy, nga jël sa benn pepp dugal ko ci biir bàq bi. nee na nga toog ba diir mu sax, bu saxee ba focc ba màgg ba palpal, nee na boo xoolee gub ya muy génne dina fekk gub yu bari, waaye gub boo ca dem subhaanahu wa taala leen da nga ca fekk benn gub bu ne benn pepp ba nga dugaloon mu jur lu met téeméeri pepp ci benn gub. nee na aji saraxe gi nag yiwam ci man borom bi subhaanahu wa taala dafay mel noonu. ka masalil habbati anbata sab'a sanabilu fi kulli sunbalatin mi'ata habbati. nee na nga xool gub bu ne am na ma téeméeri pepp yu génn ci te benn nga jiwoon. yàllaa lay won xerañcam waaye dafay ëpp loola. exemple la woon ci noonu, mooy won rek boo defee benn yàlla fay la fukk. loolu nga dégg ko ci bu baax. yàlla nag ne wallahu yudaa'ifu, ñun yàlla ñooy fulandil liman yasha képp koo xam dañoo neex. moo lay won ne gis nga ku saraxew te yàlla tax rek est-ce que bul am njort ne yàlla dina nangu sarax, ndax yàlla nee na wallahu ñun buur yàlla, wallahu maa ngi gën ci sama màggaay man yàlla, yudaa'ifu maay fulandil man yasha. ci exemple bi ma jox ne képp ku def benn pepp dugub ji ko mu màgg, ma koy misaaleel ki saraxe mu màgg ba focc, nga xool gub boobu am lu téeméeri pepp. loola mu ne ku saraxe bu aw yoon ngir sama jëmm man yàlla, noonu laa koy pay, noonu lay am payoor ci man comme noonu. exemple boobu laa ko jox. moo tax yàlla ne ki ma koy defal nag yudaayif bu ma koy defal kooku nag jaam boobu mooy ki def saraxam ngir jëmm yàlla. waaye ki saraxe rek ngir sëriñ baa ngaa dem ci maamun ba mun a sarax loola reyal bëy wala reyal nanga pour nax la wala intérêt wu, déedéet. sarax yuy taxuñu ko wax, ndax lan la wax ci commencement ba inna xayra sadaqata an tunfiha sahihun sahih. sarax bi gën mooy bu sell nga defee ko sa teeyu bakkan, bañ koo defee ci anam teewut. nit mën na laa digal nga saraxe, loolu dana baax, waaye dafay benn comme yenn sarax yi ngir sacrifier nit wala ngir toroxal nit wala ngir lor ci nit a tax nga dem ci mamun mu wax la nga xam ne lii boo ko defee da ngaa nar a lor doomu aadama wala nangam. sarax boobu yàlla da koy waxut boobu. moo tax yàlla ne yudaa'ifu liman yasha, ñooy fulandel ku ñu neex saraxam. waaye la wallahu bur yàlla waasi'un ku yaatu la moom bur yàlla, alimul waaye ku xam lépp lu ñu def. boo demee ci téere ba léegi yàllaa ngi wax ci njariñu saraxe ba léegi lan tanaalul birra hatta tunfiqu. moo tax gis nga lim la yonent bi waxoon ne la kii saraxe mbaax dina sax ci yow. moo tax gis nga alquran feddali na ko lan tanaal. yàlla ne lan déedéet mënul nekk tanaalu ngi ñuy am albirru
birru mbaax xataa tunfiqu lu dut dañu mën di joxe di financer mimma tuhibbuuna ca la nga xam ne bëgg nañ ko buñ bëggee mu nangul suñ sarax comme nam ko santaane nee na nañ ko joxe comme ni mu ko santaane lan tanaalul birru mu ne du ñu am mbaax mukk wala payoor mukk xataa tunfiqu mimma tuhibbu lu dut la ñuy joxe day fekk loola moo bëgg lañ ko bëgg suñ biir xol waaye boo saraxe xool li nga xam ne leer na li moom amut soxlootoo ko moo tax nga génne ko sarax booba waxuñu ci sharia daf lay wax ne sarax booba ndax da nga kaa bëgg tut moo tax nga génne ko waaye sarax bi gën mooy bi nga xam ne bëgg nga ko tey bu fi desoon da nga ko utiliser nga génne ko jox ko sa mbokk jullit li wajhillahi taala moo xam da nga ko tane ci lim mën a doon waaye waxuñ sarax boo xam ne da nga koy génne xam ne lii bëggatoo ko nga allazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajran kabir loolu rek tax na nit war di génne sarax Chérif radiyallahu anhu moom dafa wax ci tarixam sama taalibi lu mu gàtt wërsëg ngir kooka xam na ne importance su sarax lu muy def ci jullit bi nee na sama taalibi lu mu gàtt wërsëg war ne bu xëyee saraxa lu toll ni juróomi dërëm ngir rek mu am daraja ji yàlla wax ci saraxe moo koy xam moo tax yàlla ne aminu billahi bu dee gëm nañ yàlla rek wa rasul yi gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kii mu ñuy wax exemple ni moo ñu dàqoon a sarax ndax dara daawul tax tege ci loxo bi kaana jawadan kariman ku tedd la woon ku teey la woon koo xam ne danaan joxe rek yàlla ne bu dee gëm nañ ko moom yàlla gëm rasulul mooy ndawam li mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na wa ci change gi anfiqu nañu joxe pour wax la xasbaabu foofu mu ngi lay wax joxe lu muy def ci doomu aadama surtout sarax waaw joxe mimma jaala lakum ci yàlla yim ñu may ci xeetu wërsëg joxe nag sarax nag amul lu mën a doon lépp lu nit ki di utiliser soxla ko rek te mu xam nga bëgg na ko boo ko joxe sarax mën na nekk sarax la moo tax yàlla ne mimma ca la nga xam ne jaala lakum defal naa leen ko wërsëgal nag mustaxlafiina fiihi ngeen ci génn mu ne fa lazina amanu minkum bu dee am na ku nekk ci ñun gëm nag wa anfaqu muy joxe lahum moom kat ajran kabir xam na kooku kat benn raw nañu ñaar gëm na yàlla gëm rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waaye yemu ca ma ngay joxe ci wërsëgam li ko yàlla xéwale moo tax yàlla mu ne aminu wa anfiqu minkum wa anfiqu lahum ajrun kabir mu ne kooku nag dafay am payoor gu màgg ca boromam xawlu subhanahu wa taala wax ne man zal lazi yuxridullah xardan xasan yàlla ne ana kan ci ñun ci jaam yi sama jaam yi moo may lebal yàlla bu ne la damay lebal yàlla amul soxlawu daara bay leble bu ko waxee kay dafa am jaamam yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf te moom lay bëgg nga taxaw wuutu ko ci jaamam yi moo tax yàlla ne man zal lazi ana kan ci man zal lazi yuxridullah xardan xasan kan moo may lebal man yàlla bor boo xam ne bu ma ko koy fay ëllëg dina kontaan fa yudaifu lahum ndax bu ma lebalee benn man yàlla dinaa ko fay bennam boobu fukk yoo xam ne moom la wax yudaifu liman yasha yàlla du la xaar sa mbaax ci jumaa ja jàkka ndax xam na ne jàkka moo ko moom waaye yàllaa ngi xaar mbaax ci yow ci borom ordonnance bi nee na yàllaa ngi xaar mbaax ci yow ci borom añ ki amugul añ gi nee na yàllaa ngi xaar mbaax ci yow ci ki amul ndékki ki amugul ndékki nga may ko mu ndékki nee na yàllaa ngi xaar mbaax ci yow ki nga xam ne amul lu mu naan nga fexe mu naan nee na yàllaa ngi xaar mbaax ci yow ki nga xam ne dafay lijjanti problème mu tëcc nga fexe ba problème moom boobu mat nee na yàlla foofu la lay xaare waaye du ca yàkka je julleeg yoon nee na déedéet noonu foofa xam na ne moom yàlla moo ko moom ba pare si Mustafaa la dégg mu ne si Abdou Khadre Jeylaani moo nettali loolu mu ne yàlla mi ngi lay xaar jaamam yi kon nga xam ne yow yàlla bu ne ku may lebal kon ci jaamam yi lay wax kan moo may wuuti sama jaam yi nekkal ma seen yitt ndax yàlla nee na sallallahu alayhi wa sallam ci hadiis nee na képp koo xam ne dafa taxaw ci sama mbirum jaam ba mu sotti na xam ne ëllëg yowmal qiyaam am na ay problème yu fa nekk tàngaay yaa ngi fa yëpp a ngi fa tiitaange yaa ngi fa waaye yàlla nee na kooka na xam ne bu ñëwee dinaa taxaw ci ay ba kurbaat yooyu du ko fekk wa man kaana fi kurbati dunya fi kurbati aqihi kaana lahu fi kurbatihi képp koo xam ne dafa nekk say problème mu jaamu mbokk jullit nee na ëllëg yowmal qiyaam man yàlla dinaa nekk say problème wa man sataral muslimin satarahu llah nee na boo suturali sa bokk jullit yi kazalika nun la yàlla sutural kon
sarax loolu dafa ci am importance bu baax pour ñu xam ko. yonente sallallahu alayhi wa sallam wax ne na bokk na ci sarax lim ci wax moom yonente sallallahu mu ne inna sadaqata tudfiu ghadaba rabbi wa tadfau maytata suu sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax kat wala joxe kat dina tax ndax boo joxee rek mooy sarax xatta dépasse sax sarax la waaw yu yëpp sarax la moo tax yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax dina tax merum borom bi subhanahu wa taala giif ma wax la ne nag yàlla yorul xol bay mer waaye bu la mënee pour nga mën a dégg ndax yàlla bi lay jox exemple ci doomu aadama lay jël ndax xam doomu aadama day mer ndax yàlla di gis nga bi wax naan samiun basirun alimun nga jàpp ne dafa am bët wala dafa am nopp wala dafa am déedéet laysa kamislihi shay'un la wax nduru maag yéen wa huwa samiun basir waaye pour nga mën a dégg mu jël la yow doomu aadama teraange bi mu la terale moo tax buy joxee exemple jël exemple ci yow moo tax mu ne mer nag merum yàlla maadallah ndax donte yàlla amul xol bay mer waaye pour nga dégg ko moo tax mu ne boo dee saraxe mer mi la yàlla mere dina tax mer moom a giif maanaam mbugal bi la yàlla waroon a mbugal ëllëg sarax bi ngay saraxe te jëmmam ji tax mën naa tax mbugal yooyu antu ba du dalati kon nga déggee ko noonu moo tax yonente nee na tut fi ghadaba rabbi day niisal day jeexal merum boromam maanaam day fay merum borom wa tadfau maytata suu yonente sallallahu alayhi wasallam nee na saraxkat dina waral boo naroon a deegu ñaaw par exemple nga naroon a génn accident wala nga naroon a génn miir dal sa kaw wala nga naroon a génn bal fetol dal la wala nga ñu rey la reyin bu ñaaw nee na sarax bi nga génne ngir sama jëmmi yàlla rek tax nee na mën naa fanku deegu ñaaw googu kon mbokk yi ñuy bàyyi xel sarax ndax sarax lu baax la moo tax mu ne yonente sallallahu alayhi wasallam nee na inna sadaqatul muslim tazidu fi l umri wa tamnau maytata suu wa yuzhabu allah bihi l kibr wal faqr yonente sallallahu alayhi wasallam waxaat na ci xadis ba léegi ne nañ xam ne saraxub jullit gis nga jullit moo tax nag ñuy wax yi ñuy wax yëpp tuzidu fihi l umr day dolli ay atam sarax dina tax tey boo waroon a gàtt fan sarax mën naa tax ba yàlla guddal sa fan moo tax mu ne tuzidu fihi l umr dafay dolli ay at wa tamnau maytatu su day tax boo naroon a faatu ko dee wala dee ngu ñaaw nee na sarax bi dina tax mu fang ko kon mbokk yi nañ bàyyi xel sarax yonente sallallahu alayhi wasallam nee na sarax kat dina tax wa yazhabullah biha al kibru yàlla dindi ci yow sa biir xol bi li ñu tuddee kibru yonente sallallahu alayhi wasallam nee na ci hadis te gis nga rëy mu ñuy wax nee na boo ci amee benn tomb lu toll ni atom yàlla nee na xajoog man aljanna waaw inna allaha la yudxulul jannata man kaana fi qalbi misqala zarrati min al kibr yonente nag nee na ku am lu toll ni benn atom tomb ci tuuti ci rëy ci biir xolam nee na yàlla ne du ko xajutoog moom aljanna sallallahu alayhi wasallam ne wax na ci hadis ne kii saraxe yàlla dina dindi kibir googu ci yow mooy rëy googu wax na tamit dana dindi lu ñu tudd al faqr wal faqr mooy di puukarewu ci kaw nit ñi war na leen mayuma comme yéen maa leen gën a élégance wala maa leen gën a nangam maanaam rëy ci ne inna allaha la yuhibbu te it nee na kii saraxe àllaaxira tàng yàlla dina la defal ker nga mën cee kerlu yawma la zilla illa zillihi kenn amu fa ker ku dul keram googu nag boo ci bëggee am sallallahu alayhi wasallam nee na deel saraxe booy saraxee rek da nga ci bokk moom la yonente waxaat fii ne wal jaahilu saqiyu ahabu ila allahi taala ki ku tabe te duma jaamu te réeree ma man yàlla moo ma gënal fuuf ki nga xam ne damay jaamu te dafa nay du joxe dara day lënk rek ñooñu la yàlla wax ci maalan wa addadahu sa suratu humazat yaxsubu anna maalu axladahu yàlla ne kallaa la yunbazan fil xutam yene li ngay kalkin ak a denc ka di compter rek am naa 1 milliard am naa nangam mën nga koo jaamoo yàlla ci biir jaamam yi ndax yàlla amut lu dul jaamu yi wax ne ci hadisul qudsi na alxalqu kulluhum ayaalullah wax ne alxalqu kulluhum mazairullah kon nga xam ne yàlla dara intéressé lu ko wala dara soxla lu ko dëgg-dëgg lu dul nga jaamu ko waaye ci biir jaamam yi tamit nga jaamu ko ci moom yàlla te mooy nga xool seen i mbit koo tane nga dimbale ko koo xam ne dafa nekk situation boo xam ne sonn na boo ko ci mënee dimbale nga dimbale ko ca ngir jëmmi yàlla rek tax
ngir jëmmi yàlla rek tax ndax yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la ko jàngalee. sallallahu alayhi wasallam nag wax na ne ci hadis mu ne yabna adam innaka in tabazul fadlal xayra lak wa in tamsaka charrul laka wala tulaamu ala kafaayka. yonent nee na in tabazul bu dee da ngay yulli sa àll rek di joxe xamal na yow al fadlu xayr yaa ngi am yiw bu bëri ak ngëneel goo xam ne day jógee sa borom. waaye wa in tamsaka bu ne boo jàppee nag sa bopp nag charrul laka loola sa bénéfice lay doon celo mooy firndeel xadis bi yàlla yonente sallallahu alayhi wasallam wax léegi ne ki ma réere ba pare tabe moo ma gënal ki may jaamu te nay. moo tax yonente sallallahu wala tulaamu ala kafaay kenn du la yedd ci li nga def de waaye danañ la wax de ngir laaye jullit ak moroomu jullit na la boo law ya'lamu fil anfaq la anfaqtu maaluka hatta yaqin. ndax yonente subhanahu wa taala wax na ci alquran ne am na kuy dugg bàmmeel ma wan ko benn sarax bi mu saraxoon ngir sama jëmm ma wan ko payoor ba ma ko fayoon mu ne yàlla may ma tuuti ma delloo àdduna la ma dese si ak néew ci alal ma saraxewaat ko. yàlla nag innaha kalimatun huwa qaa'il wa min waraihi barzaqun illa yawma yub'asun. moo tax yàlla ne wanfiqu mimma razaqakumullahu min qabli an yaatiyahu ahadukumul mawt. nee na joxe leen ci li ma leen wërsëgal balaa leen dee di bett ndax al mawtu laa yati illa al baxta. kon mbokk yi nañ bàyyi xel saraxa ndax saraxa yii yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci yëpp am na solo te day jariñ jullit bi fii ak fële. yal nañu yàlla dimbale bañ mën di saraxe lépp lu jub nag ñu xam ne ci mbaaxu borom bi subhanahu wa taala la di dégg ñu xam ne ku doon jottali moo matut. ñu jox leen ba beneen jëmmi jamono insha allah in uridu ila islahan mastata'tum wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unibu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما.